sama gars yi nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali rek ne ba tey yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek bi dee c'est la première fois ngeen doog a tombé si seen nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay bañ ji manqué suñu yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaat si beneen nouvelle astuce rek astuce bi ñëw ak yow nag comme par exemple bu soo fekkoonte ne sa téléphone dafa toj fii si suuf. maanaam ba doo mën a sa buto retour nii retour yi nii doo si mën a génn dañuy ñëw yow di la présenté benn application bu xamante ne si ne dina la mën a may loolu pour ngay def di génn c'est facile comme ça buto yi nii muy ñëw ni à gauche nii boo xoolee nii ñaari côté yëpp foo si cliquer rek daf lay daal di andil buto yi nii te boo xoolee buto yi ni ngay gis nii moom ngay mën a amaat fii nii si suuf tamit moom ngay gis nii si suuf waaye moom ngay gis nii si suuf en plus moom ngay gis ni tamit si côté bi à droite buto yi nag pour boo si cliquer boo bëggee génn boo defee nii da ngay génn boo bësee nii mu tamit daf lay indi boo bësee fii mu indi la résante yi quoi par exemple bu bësee fii mu indi la résante yi léegi day ñëw woon la présenter la application bi nag ngay def ba am ko en plus nga garder ko bu fekkoonte ne sa téléphone dafa wala dara ba doo mën a cliquer fii si suuf ba doo mën a génn fii si buto yi nii ngay def si suuf doo fi mën a génn si lettre yi nii doo si mën a bës génne dara la mën a may option bi ngay génne fii si côté yi par exemple ñu dugg suñ application yi nii voilà gis nga léegi buñ bëggoon a génn au lieu que ñuy ñëw fii bës fii di cliquer fii day ñëw bës fii rek automatiquement da ngay daal di gis mu génn quoi voilà ñaari côté yëpp lay génne waaye yaa ngi gis ni moo nekk ni en plus boo bëggee génn fii mën ngaa génnee fii mën ngaa génne fii par exemple bu neexee mën nanoo génne fii bu neexee ñu duggaat ni si application yi xam yi ni bu neexati mën nanoo génne fii tamit c'est facile voilà même boo mënoon ak application boo mën a dugg rek bu la neexee mën nga faa génnaat par exemple bu duggoon ni si machine quelqu'un fekkonte ne suñu téléphone dafa am problème fii nii si retour yi nii mu am problème fekk ñu installé application bi nii du jar nuy kii kon boobaa ni ba ñëw cliquer fii rek neexee bës si digg mu partout bu neexati mu bës fii si flash bi rek mu génna voilà application bay ñëwal yow présenté leen ko wax la nu mu tudd ak naka ngay def ba mën a am application boobu on va léegi ñu ñëw dem suñu Play Store léegi ñu dugg suñu Play Store nii ñu duggee suñu Play Store nii waaw ñu génn nii bu duggee suñu Play Store nii waaye yaa ngi gis ni day ñëw si barre de recherche bi nii soo ñëwee nii si barre de recherche bi lii ngay bind da ngay bind simple contrôle ngay bind am na yeneen nag yeneen application yu ko def mais bii leen ëpp la ñuy utiliser comme suñu téléphone quoi nga def simple contrôle bi nga cliquer si moom lan leen bindal si kaw écran bi noonu en plus lien bi daal leen ko close suñu suufu description vidéo bi boo koy seetaan di nga mën a am di nga ko mën a télécharger foofu lii yëpp moom la ay yii nii yëpp buto mo bi tamit yëpp bu baax la yii yëpp daf koy def mais ñun bii la na faral di utiliser muy simple contrôle bi cliquer si voilà ñu def installé ñu patienté bàyyi mu installé wu application moom du jour te application bu neex la parfois di nga xaw a dimbali bu dee da nga yor téléphone bu xaw a mag ba nga xam nga koy affiché nii si côté yi boo bëggee génn rek da ngay cliquer foofu rek génn au lieu que ngay ñëw fii suuf gis nga application bi téléchargement vite fait mu ñëw léegi ñu bàyyi mu télécharge bu jeex ñu bàyyi mu installé wu ñu bàyyi application bi voilà installé nañ ko nii ba pare nag léegi dañuy cliquer ci kaw application bi ñu dem def ouvrir application bi ñu ngi lay def cookies cliquer foofu muy laaj utiliser les services nga autoriser ko
defaat nga cliqué waat plus nga génnaat def retour mais fii ba gis application bi waaye moo nekk nii activé ko foofu tamit activé na def retour voilà kay boobu moom sera bu pare ana application bi naa ci doogu duggaat ko woon si biir Play Store moo tax mais ba tey rek comme noonu da ngay def nii autoriser ko voilà léegi fii da ngay patiente tuuti gis nga daf lay def benn flash nii si à gauche bi nii waaye yaa ngi gis nii léegi bu nu neexee mën nanoo génn porte nii si wet gi rek automatiquement da ngay daal di gis mu ñëw boo cliquer gauche wala droite rek da ngay daal di gis flèche bi daal di affiché noonu quoi voyez yaa ngi gis ni ñaari côté yëpp foo si cliquer da ngay mën a am kii bi quoi flèche bi da nga koy mën a mu affiché noonu quoi boo bëggee retour nga retour voyez boo cliquer nii day ñëw yaa ngi gis noonu foo si cliquer rek day daal di ñëw sa facile foo si cliquer ñaari côté yëpp muy gauche à droite foo si cliquer ndànk rek da ngay daal di gis nga mën kaa gis ni bii nii tamit pour boo génn mooy nekk bii di recherche bi pour booy recherche application yi wala dara quoi voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax na foofu la ñu yem leen si astuce bi j'espère que ne astuce bi dina leen neex tamit di wax na rek bi de c'est la première fois ngeen di doog a tomb suñu vidéo ngeen abonné te indi bës cloche de notification bi na ngeen mën de recevoir suñu yeneen vidéo xanaa di leen di daje rek à la prochaine vidéo incha allah.